waaw li ngeen gis ni seen écran mbokk yi muy mbir mu ama am solo si dundu doomi aadama muy socc yooyu ngeen gis ñuy wax soccu mbëtt kéwal nga xam ne bu baax bi la am na ñoo xam ne dañ koy falsifié waaye ngeen bàyyi ko xel soccu mbëtt kéwal ak donq naat di leen wax nag mbir mu am solo si loolu naat moom day naatal rek fi fu mu mënti nekk day naatal kon boo amee socc bi di ko soccoo muy soccu mbëtt kéwal di ko soccoo suba ak ngoon guddi ak bëccëg soo ko mënee benn dana tax loo wax mu saf nit ñi dana tax sa kàddu day konte dana tax itam lépp loo dugg rek ak lépp loo munti ne si àddina surtout boo nekkee ni koo xam ne da ngay jëflante ak ay nit wala ngay wax bëgg nit ñi di la déglu wala yu demee noonu mbir mu am solo la donc naat yi nag nga di ko def sa pochette baax na bu dee jigéen di ko def sa pochette bu dee góor la di ko def sa kalpe ndaxte moom day naatal day yokk maanaam boo koy def si sa kalpe am na lu muy ànd yu bëri mais dafa am yoo xam ne daanaka du neex a expliquer mais dañuy yem rek si donc naat bi donc boo ko jëlee di ko def sa kalpe day tax kalpe bi day am xéwal xaalis bi day gën a yokk say mbir day xëcc daal day xëcc si wàllu wërsëg même socc bi itam dinañ ko bàyyi xel dinañ ko soccoo mbir mu am solo la waaw képp koo xam ne nag amu ko nag bu ñu ooyee mu ne ko liggéeyal waaye nag ku ko mën a ut na ko ut am ko waaye nag ñun ñu ngi ko am mais képp ku ko mën a ut na ko ut lam yi ñuul la lam yi ñuul bu baax bi nga xam ne Casamance lay jógee nga ut ko bii bu ngeen ko utee dinañ ko takk seen loxo ndeyjoor mën ngeen ko takkal seen doom mën naa nekk liir mën naa nekk xale at bu mënti am mag dana ko takk góor dana ko takk jigéen dana ko takk gis ngeen ko noonu seen écran man maa ngi ko takk noonu sama loxo ak gis nga jaarul ma takk àddina dafa dañoo toll foo xam ne nit ñi dañoo doy waar te lii dalay aar lam bu ñu la dalay aar dalay sàmm dalay dimbale si pexe noonu dalay dimbale si cat si bët si bépp yàqu-yàqu boo xam ne war a mu ñëw dal sa kaw yàlla dalay si dimbale te kenn du la mën a dara lu ci gën a bëri sax lii suñ mbokku séeréer yi ak suñ mbokku pël yi dañ koy jat donc nit ki da koy jël da ko takk ci loxoom mbir mu am solo la kon nag képp ku ko mën ut am ko bu baax nag bu gën lam bu ñuul bi gën ut ko di ko takk képp koo xam ne nag mënu koo am itam bu ñu jokkooyee waxuñ nag kenn mu ñëw par force ñu def loolu ko déedéet waaye képp ku ko mën uti am ko tam nga dem uti ko am ko ñun daal jox ne secret bi mi ngi noonu kon ñu ngi siy dellu si waat si donc naat yi mi ngi noonu donc naat moom boo amee benn rek jël ko nga def ko sa pochette bu la neexee itam boo amee tiroir bureau wala fooy liggéey si biir tiroir bi bu la neexee nga dugal ko fa wala nga teg ko quelque part si sa kër wala yu demee noonu daal socc bi danañ ko soccoo lépp looy wax nit ñi dañ leen saf te yàlla dina la dimbale ba doo am gàcce yàlla dina la dimbale ba kenn du la mën a toroxal yàlla dina la dimbale ba sa kaddu si kaw rek lay jëm ndaxte dañu toll si jamono joo xam ne nag yii am na solo pour ñu koy baaxee doomu aadama yi chaque jour nag nit ñaa ngi koy gis parfois sax duñ ko bàyyi xel waaye moo tax tey ñu ñëw di si layante ak yéen biir lii li muy def moom mënuñoo wax sax lépp surtout soccu mbëtt kéwél bi moom nit ki di ko soccoo rek dafa doy sëkk jarul sax nga ut pâte dentifrice wala ay yeneen di ko jëfandikoo lii moom nga di ko jëfandikoo rek képp ku ko tàmm di ko def wallaahi laazim dootoo ko bàyyi muy mburu mu am solo ngeen fonk ko di ko def te ngeen partager vidéo yi itam di mën a dimbale ñi nga xam ne amuñu occasion pour mën di seetaan si yenn mbiri wala mën si jëriñoo kon mi ngi noonu ñu ngi yem fi ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu